boo ko bëggee xam mooy ka dëkk ak yàlla dafaa ne rafiqun lil mamnuni fi nuuni wa naj bi ñu ne ko waaye xam nañ ko dëkk ak yàlla wax ñu leneen mu ne wa saaka la si xad jaa wa diinu mayitun fax yaaw shaxsan fi l amakini machia mooy ki ñëw fekk diine dee mu dundal ko ñu ne ko mooy kan wa saaka la si xad jaa wala al muxaamidu mu ne waajaa ngi noonu yegg ci yàlla noonu gaañu yàlla ñoo ñu def nga xam ne ku ñëw am cërub jox boppam sëriñ bi dajee ngërëmul yàlla egg ca lam doon sàkku looloo taxul mu defar ñi ko jege ci ay bakk defar ñi ko sori ci ay bakk Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ mii nga waxoon ngërëmul yàlla loolu da ko am nag fa'lam bi annaka indi duridan abada wa daaka ribhuka fi dunya wa ukhra xamal ne gërëm naa la te suuri dan moomu nag ndeke li gën a doy waar bi mu ne ko gërëm naa la ndeke suuri dan jëmm la gis nga tërjimaanu jësaa ko yaaxil lu doy waar la al muridu sadiqi al wafi la ko sëñ bi tudde mooy ku dëggal ki ku sell ka xarit bi soppe bi ki nga xam ne moom la yàlla defal lu ko ñëpp di ñëwee ëllëg mu yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illa man ata allaha bi qalbin salimin bi Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ génnee àdduna te sëñ bi laajoon ko man bayitam yo bàyyi Serigne Sarr waxoon ko mën naa ko ba mu agsee ci duuri dan dana ko jëmm la maa ko jëlee woon àjjana boole ko Ibrahima Sarr Njaañ ba mu wàccee yóbbu na ko ñëw del si fii ñi ko fi nekkal kenn ku ci nekk mu nekkal ko kon loolu li muy wane mooy wane ne kenn ku ci nekk ci ñoom ngërëmul yàlla la ngay sàkku bi nga ñëwee ni nga ko amee ci Serigne Touba ni mu wóore moo tax léegi nag Cheikh Ibrahima Diop moom bi mu koy confirmer ne Serigne bii cheikhun mooy Serigne Touba cheikhun bihi qad ulil naa kullu makrimatin hatta gabitat naa bihi ahlu Baghdad wa ahlu Misra wa man fi l ard kullihim moo akrim bihi min imamin kashifin daada Cheikh Ibrahima Diop nee na sëñ bii ci lañ mujj am lu ñu ñëpp ñee waa Baghdad ak waa Misra léegi ñëpp ñu mujj ñee lu tax ñu ñeeñu mooy am giinu am Serigne Touba sëñ Bay Jaxate moo tax ma wax loolu Serigne bi yaa gën alal yaa gën barab gënu nit ku ngoy ci yow mucc am mboole mébé di xasal gënu nit ku ngoy ci yow mucc am mboole mébé di xasal sëñ Bay Jaxate ko moo tax mu ne alhamdulillahi nun am nañ sëriñ bu nu doy bu nuy fegal lépp lëf loo xam ne bëggunu ko moo sedd ab xol te dal am xel te buuri gëtit te luy sëriñ sëpp ak yéefar yi yàlla sompalu ko moo dem sëriñ dëkk moo dem sang kenn gisagul camam ci suuf si la muy dox yàlla sompalu ko maanaam camam kuy dox ci kaw su ut ngir mela woowu maam doxin woowu mu am ci digganteem ak boromam moo tax ay mayam ak tedd nga am yooyu ko yàlla jagleel ci mën a defar nit la kenn mënta am te gis nga lu ko alxasan Muhammadu Abu Hasan al Alawi waxoon na ko yow kat ma anta wa naas illa tas'a wa tasiru fii naylil maali wa hum yas'awna lil xaali bokkoo gaañi foo xool bokkoo ñoom gisin ñoom tay rek a leen tax a jóg yow nag ëllëg ngay xool yow ëllëg rek moo la tax di jóg yow Serigne Touba loolu tax mu defar ci kuréel yu dul jeex ci biir ñooñu mu defar ñoo am cëri yàlla yoo xam ne xoola sëñ ma Paate Amar sëñ Touba moo bind ne kataba allahu tabaraka wa taala ana Paate Amar ja'alahu llah min alladina laa xawfun alayhim wala hum yaxzanun sëñ Touba ne ñi du tiit ëllëg duñ jàq ci la Paate Amar bokk te sëñ Touba daa mas a toog ba yàgg mu ne Paate Amar mii di ci wàllu yàlla yi la bokk mu ne ñokke ferantay jaww ji ne ko ma màggale ko kaddu gi demuma nag ma màggale ko kaddu gi nga ne Paate Amar waliyu la dama koy màggale rek kaddu gi sëñ Touba nee na laa xawfun alayhim wala hum yaxzanun xoola kooku tey cër boobu maam ak melawoo ko suñu borom jagleel ci doxeen digganteem ak Serigne Touba te ci biir Serigne Touba ni ngay xamee ne ngërëmul yàlla ak yeggaleen tax a jóg am na ñooñ dañ ne Serigne Touba bu ñu fi am doom adduna doom junniy doon bu ñu ko fi am bëgguñu ko fi ana Banna Sow am na njaboot waaye dane bu mu am dara adduna ana sëñ Mamar Mané Mbay dane Serigne Touba doom ju may doon sax moo ko am bàyyi fi doom sëñ Mamar Mané Mbay kon ngërëmul yàlla loolu lañ